siyaare ànd ceeg association ànd taxaw ñu wéradi kenn ku ne xam sama digganteeg Pape Niang saa bu ngeen nu gisee rek ci liggéeyu yàlla bi la nu nekk di sant yàlla ci ni ngeen nuy bàyyi xel di nu ñaanal di nu encouragé waaye di nuyu sumu rak nit ku baax di Mouhamed Amar di ñaan yàlla taxaw la te yàlla jàppale la mais di nuyu ki nga xam ne mooy Fallou Niang nekk ba Napoli di suma rak moom tam di nuyu feeram Tafa ak Coro ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci Italie foofu ñi ay nit ñu baax tey nag ñu ngi fii ci golf sud li nu fi indi muy kaa bu doy waar kaa boo xam ne xam naa ne bari na kaa yu ñuy tourné waaye bii tey da cee bokk ci lu spécial ndax xale bu ndaw bu am 24 ans bu am triplé ñetti doom moo génn àdduna ci anam boo xam ne metti na bàyyi ñetti doom yi nga xam ne tey jii ñi ngi léegi lañ jéego ñoom hôpital muy lu metti loo xam ne nag waaye sunu borom la ndaw si xale la mat wi jàpp na ko ñu yóbbu ko Abbas Ndaw xale juddu macha allah waaye seen yaay fekkewul seen yaay xam ne nag ni xale yi judd nañ mais laataa seen yaay di ximmi bay xam lu bari ci xale yi sunu borom jël na ko muy lu metti loo xam ne ñu ngi koy dund boobaak léegi ak dimanche la génn àdduna Pape damay xaar bu ñëw ci kaa bi xam naa ne parce que tey waxuloo ko sax dana gën a xaw a jafe mais Pape maa ngi lay nuyu di la masaw. maa ngi def mooy di la jaal li nu bokk. waaw ndax du ma ne xale yi judd mais yaayu xale yi. wallaahi dem ci anam bu metti bi wallaahi kaa bu ne tourné nga ko mais kaa bi yaakaar naa ne ñu ngi dooram kaa bu ni mel. wallaahi triplé yi ñu ci daan am. yaayu xale yi day toog papa yi xale yi toog mais bii tey yaayu xale yi toogul wute na ko waaye lépp di ndogal suñu borom. tey ginnaaw ba nga nuyoo tey sa yëg ci kaa bi ak nan nga def ba dund kaa bi tey. alhamdulilahi rabbil alamin dañuy wax ni rek xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wax dëgg yàlla doom baay démb ci waxtu wi lañ ma woo bi ñu ma woowee téléphone ni ma ñun dey sëñ Pape dañoo am fii sunu benn mbokk boo xam ne dafa am ñetti doom wax dëgg yàlla daanaka mi ngi amoon doom alxamis bii passé waaye ba léegi jafe-jafe yu tar te metti moom lañ doon jànkonteel ci hôpital bi ba tax fi mu toll nii xale yi sax amuñu lu ñu leen fayal pour ñu génn te fi mu toll nii fukki junneeg juróom rek moo leen fi téye waaye sëñ Pape li ci gën a metti mooy xale yi seen wéyjur bu jigéen di xale nekkoon koo xamante ni dund na ay souffrance yu metti ndax bii yoon mooy ñetti yoon muy am ay seexam yu njëkk ñaar la ñaari seex yi ci topp ñetti seex topp ci waaye bi ci ñetti seex yi toppee nag suñ borom may na ko sax ubbi téef ba muy yëg ni moom am na ñetti doom waaye ba tey jii may wax ak yow doom baay gisul ay doomam ci lañ ma xamal ni ma dimanche bii di bërki démb ci la génn àdduna ak lu ko mënti yóbbu dañuy nangu ni yàlla la waaye li fa tëye ay doomam ba mënuñoo génn hôpital ñàkk ci la ndax ñàkk raxut ci sax ñàkk ba sax ñàkk ci ba kanam doom baay mu nekk lu metti nekk loo xamante ni xol mënu koo muñ ci laa leen ni suba su ma xëyee lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi ñëw fekk leen hôpital bi ma demee hôpital fekk fa mbokki xale bu jigéen bi ñu daal di may dalal waxtaan ak man ma ne leen yàlla baax na ni ñu nekkee ci hôpital bi di lijjanti ay mbirum këyit doom bàyyi ci la jëkkëru xale bi daal di ñëw mu xamal ma ay kàddu yu daw yaram ma yëkkati 20 junni teg ko ci loxoom kon nag lii lépp luy bor wala ordonnance wala lu mu mën ci doon bu ngeen yeggee ci biir na ngeen ko fay ba lépp mat ñu defee ko noonu ñu ànd ak ñoom ba ñëw fii ci golf waaye tey jii may wax ak yéen dëj baa ngi nii set waaye ñàkk bu tar tumuraanke bu tar man de nee naa cas bu nekk tourné nañ waaye cas bii mosuñoo tourné cas bu triplé yi nekk ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen ba fas yéene leen a jàppale nag te yàlla tax di xaar képp ku ñu ci jàppale rek ngir ñu jàppale leen te yàlla tax léegi bi may ñëw bu jokkoog bâtiment ñu gën ko xam ci day fàtte jot bi ñu ma sëñ Pape yaa ngi dem ci cas waaye ñaan naa yàlla
nga xam ne maamam moo yor xale yi di masaw borom këram mais di masawu papay xale yi tey sunu xol tey tooy na lool lii moo lay wane rek nit ñaa ngi ci ruq-ruqaan di dund ay jafe-jafe ndaw si xale la 24 ans la am dem na ci xelam wax nañ ko ni ko am nga ñetti doom waaye ci gis ki gisul doom yi Pape nañ dugg ci biir xool mais ñi ngi koy masaw waa dëkk bi yëpp tey ñaan yàlla na dee di nof laayam Pape ñu dugg ci biir xool. dama rek dama rek. dama jël micro bi dama. di nuyu baax di leen siyaare bu baax li ma ko waxee sànq rek ak association ànd taxaw ñu wéradi kenn ku ne xam sama diggante ak Pape Niang ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu yàlla bi saa boo nu gisee rek ci lu mel nii la ñuy dox di sant yàlla nag di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax yàlla li mu moom la jël li nu fii nii nag daanan dem ci yeneen i cas ay triplé mais tey bii def ci spécial mooy que ni buñ masaan dem ci triplé wax naa ko xale yi dañuy tëdd ni yaay xale yi toog papa yi xale yi toog mais tey suñu borom ñëw ak dogalam muy lu metti tey jii xale yaa ngi tëdd waaye yaay xale yi wuute na ko loolu nag dogalu suñu borom la li ñuy njëkk a def mooy ñaan fa mu jëm yàlla nag gën a fi mu jógee ndaw la te wax dëgg yàlla dem na ci demin bu métti nag mais xëj na ci ñun lay métti waaye méttiwul suñu borom ndax suñu borom lim moom la jël te kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la te comme moom dem na dañ ko ñaanal yàlla yàlla jéggal koy bàkkaaram yàlla su foofu ci kawam ñu ñëw ci biir famille bi nag ginnaaw la ci xew dégg ngeen Pape Niang la mu def foofu ci hôpital ba du ma ci sori ñëwaat damay ñëw ci nga xam ne moom mooy mag ci xale bu jigéen bi gaañu ñu waxtaan ak moom laaj ko ay kàddu leeral ci yëf yi nan la demee mais ñi ngi ci xaar ndimbal bu jóge ci yéen ñëw ci xale yi ndax xale yi ay moominu yàlla lan xamuñu dara ñoom ñi tey kenn xamu ci ndax sax sa yaay génn na àdduna xamuñu lu xew te li ma mën a waat mooy kenn du ci xam yaayam bu dul photo kon li mu dese mooy jàppale benn doom daa métti rawatina ñetti doom mais ci ñun la métti mais méttiwul ci yàlla yàlla na dee di noflaayam yàlla na xippi àjjana. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñoo tudd. Aïssatou Diawara. lan nga ci xale bu jigéen bi gaañu. ñoo bokk ndey ak baay sama rakk la. nan la yëfi demee. yëf yi métti na lool te tiis lool ci métti na lool te tiis waaye sant yàlla yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara yàlla fii la bindee woon fii la yamale woon ak dundam fii la yam. kañ ngeen ko yóbbu hôpital. mercredi lañ dem mercredi ñu pikiir ko defal ko analyse ak écho ñu ne analyse bi jeudi lay génn ay 11h bu jeudi ñu ñëwaat ñu pikiir ko calmant rek. lu tax ñu pikiir ko calmant ñàkk moyen wala lan la. non du ñàkk moyen xam naa dañoo defoon analyse bëgg a xam analyse yi lu muy génnee rek moo taxoon ñu pikiir ko pour mu calmant bi métti bi arrêté daal balaa suba muy xëy di ñëw. ban hôpital la loolu. Abass Ndao. ginnaaw bi loolu amee kañ la xale yi judd. jeudi. ci ban waxtu. jeudi 2h ou 3h daal 15h16 la dugg bloc. par césarien la xale yi juddoo. waaw par césarien. ginnaaw bi xale yi juddoo seen yaay ndax gimmi na ba xam ne xale yi judd nañ ci jàmm. waaw loolu moom dese na maa wóor wax dëgg xaw ma ba xam gis na leen wala gisu leen mais ñun daal saa yu ñu demee xool ko dina siggi xool ñu 2 fois dem nañ fa muy siggi di ñu xool. ginnaaw bi nan ngeen yëgee ko ni génn na àdduna. non parce que dimanche bi moom seen ordonnance dafa tegloo dañ daan bind ordonnance mais dimanche bi dafa tegloo torop dafa tegloo ba sama mag bu góor bi jigéen bi di woote téléphone sama yaay di ko yuuxu ne ko ñu ngi la naan urgence nga taxaw di yuuxu rek di wax téléphone ma ne ko lu muy lijjanti tamit ci urgence bi la jëm mais su ma indee dañ may joxaat ordonnance mais ordonnance bu mujj bi moom ma xool bañ ma laajee Lipton ak kii Precia bi ba muy naan Lipton bi moom ba mu koy jàllale moom laa xam ne kii fu mu toll nii pare na ba pare. ordonnance moom bañ koy bind xam naa ne jeexal na ba pare dañoo bind rek nit ñi di jënd rek
hôpital moom loolu moom dañ ko yàgg def. ci biir génn àdduna bi ñu gis ngeen contacter Dakar Buzz contacter association ànd taxawu ñu wéradi ndax da ngeen am ay jafe-jafe ci hôpital bi ci wàllu financièrement. waaw hôpital bi métti woon na lool moom métti woon na lool ku yor malade rek xam nga ne hôpital métti na ndax ordonnance day tegle chaque jour ñu bindal ordonnance te du doon benn du doon ñaar loo yor du la doy foofu bu ñu fa yoroon 250 000 sax du ñu doy parce que lépp ay jeex ndax ordonnance yi bokku ñu te dafa cher mu jógi da ngay baagan dem Orange Money Wave ba sonn surtout dimanche sax dañoo sonn Wave ji tijji bariwul ba gol tàppale sama rakk bu góor bi di mujjee wax di dem dimanche sax moo ma jàppale. tey yan kàddu seede nga nooy nit say sa rakk ji nga xam ne moo génn àdduna di ndaw neen ñaataat la moom. 26 ans. 26 ans. tey yan kàddu yi seede ginnaaw bi ñu la masoo wala ñu njëkk a def jàll. nga mën a indi sa rakk ji nga xam ne tey dem na bàyyi ñetti xale yoo xam ne xamul dara. xale bu baax xale bu yaru kenn xamul ko biiram kenn xamul ko biteem kenn xamul lu ko neex kenn xamul lu ko nakari du wax kenn dara yaay bu ko sukk sa jur sax du ko wax ma sama la ak man. yaay xool nga def mais moom du ñëw ne la lii moo am wala lee wala awma lii déedéet yooyu yaay seet lu ko neex rek nga di ko def mais musta wax kenn dara ci jëkkëram ak dundam ak sëyam ak musta wax kenn dara kenn musul xam lu ko nakari musul wax kenn tamit lu ko nakari loolu xam naa ko ci moom. dem na bàyyi xale yi lan ngay wax bonne volonté yi pour ñu gën a mën a bàyyi xel xale yi mu bàyyi di ay moomin te xamuñ soxli xew. waaw di ñaan dimbal rek di ñaan dimbal parce que ñun ñoo ngi nii suñu loxo jotul suñu ginnaaw. sama yaay day liggéey man dama doon liggéey xale yi ñëw nañu man sama liggéey du demeeti noonu sama yaay tam du demeeti noonu di ñaan rek ku ñu dimbali ci xale yi ndax xale yi ay moom na xamuñu dara xale yu xamul dara di ñu ñaan rek ku leen dimbali te yàlla tax waxuñu ñun de mais xale yi ak seen maam dafa sonn ci ñoom muy sama yaay dafa sonn ci doomam sonn ci ay sëtam du nangu kenn laal ay sëtam te kooku bu loxoom jotul ginnaawam du mën a jàppale ay sëtam. loolu rek laay ñaan yàlla loolu rek laay ñaan ñun dimbali ma dimbali xale yi seen maam day luwee amul fu mu nekk loxoom jotu ci ginnaaw day luwee di fay te xam nga ne kuy luwee di fay nga yor xale yi ndaw boo fay buñ la génnee foo jëm ak ñoom amoo foo jëm ak moom dañuy sàkku rek ñaan dimbal ñu dimbali ñu ci xale yi rek. ñu ne bii mooy ñetteel bi seex yi muy am. waaw bii mooy ñetteelu seex taawam góor la moo ne toog ne suñu ginnaaw ñaareeli Adama ak Awa lañu mu amaat ñaari seexi góor ñu dellu matuñu ñii ñooy ñett mu doon góor ak ñaari góor benn jigéen waaw. jërëjëf mbokk yi ñuy sant rek Diaz kaay parce que métti na nag wax dëgg yàlla métti na mais li may wax rek suñu borom lim moom la jël nanu gën a bàyyi xel moom it yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi ndax yor benn doom rek dafa métti waxuma ak ñetti xale ki dem moom mënuñu lu dul ñaanal ko ndax ñaan la soxla. ñu ngi ñaan yàlla na coonaam yem ci àdduna di lancer un appel ci bonne volonté yi nañu gën a bàyyi xel xale yi nañu gën a bàyyi xel xale yi te yàlla rek tax ndax yaakaar naa ne ku bëgg a def lu baax defukaay lu baax baa ngi nii. Diaz metti na kaa bi ñu ngi lay masaw di la jàll nu bokk tey kaa bi wax nga ko sànq du ma ñëw ci ñan nga ko yëgee mais bi nga demee ba hôpital ba gis situation bi en tant que jullit sax laa wax lan nga yëg ci koo xam ne tey jii dem na génn àdduna bàyyi ñetti doom yoo xam ne tey jii ay moomi leen xamuñu dara. waaw doom baay wax dëgg yàlla de ku ni mettiwul rek daf laa dalul ku ni mettiwul daf laa mësta dal yàgg naa koy wax dama yàgg wax ni ñi ko bëgg te mënuñu koo am bari na waaye bis bu yàlla sàkk rek sunu borom di nu gën a won boppam di ko may ñoo xamante ni sax amaan na duñ leen mën a sax yor tey soxna si nga xamante ni moom moo génn àdduna tey moom moo ngi ci dëgg ñun ñu ngi ci àdduna tey doomam yi nga xamante ni bi mu leen ëmbee guddi gu njëkk mu sentir ni moom nekk na jigéen ju wérul keroog la tàmbalee am coono muy dox di am coono ëmb boobu nga xamante ni moom la ëmb tere ko di dem ci ay xaritam ëmb bi tere ko muy def ay activité am ëmb bi tere ko lu baree bari te saa bu nit ñi xëyee ñu ngi ñaan yal nañu yàlla may njaboot ma yor ñetti soxna yàlla dénkuma benn doom
tey ma gis koo xamante ni tey sunu borom dénk na ko ñetti doom waaye yàlla jël ko moom mi nga xamante ni moom moo leen jur doom baay mu nekk lu metti nekk lu tar musuma toog ci vidéo am sañ-sañu wax ni jël naa kii en charge wala jël naa kee en charge mësuma ko wax waaye doom baay xale yi jël naa leen en charge te yàlla rek tax seen lépp man la war seen lépp. tey bi nga jógee ci hôpital bi gis situation bi nga am loo fa dund loo xam ne ku ne méttiwul daa dal sa kaw lan nga dund ci hôpital bi loo xam ne tey jii parce que ñàkk dafa metti ñàkk metti na mais li ñuy def mooy ñaan ndimbal lan nga wax bonne volonté yi ñu mën laa dimbali ci xale yi tey ñu mën a gérer seen avenir ndax ñàkk nañ loo xam ne mënatuñ koo am ci àdduna. ndeysaan ndeysaan li may wax bonne volonté yi rek mooy la ma leen daan wax dama leen daan wax naan leen li ma leen daan wax rek laa leen di faral di wax mooy ndimbal ak yërmande rek mën a dimbali doomu aadama bàq bi tooy na doom baay kujj di nga góob musuma koo wax ni jël naa leen en charge te wallaahi su ma génnee kër gi fii dinaa dem ba kër ga samay soxna dinaa leen jox xaalis ñu utal leen ay valise kenn ku nekk sentir naa sax tey ni man maa ngi soog a am tout tànk yëg naa ko ci sama biir xol waaye may woo képp koo xamante ni doomu aadama nga képp koo xamante ni defkatu lu baax nga képp koo xamante ni jaamu yàlla rek moom moo la ñor maa ngi leen di woo ngir ngeen jàppale ma ci xale yi te yàlla rek tax seen magu yaay ji toogoon fii léegi doom baay wax na ko nee na ñun soxlawuñ sax ku ñu jàppale waaye liñ bëgg rek mooy ku ñu jàppale ci xale yi ma wax leen ni leen fomp leen seeni rankoñ Pape Niang dina leen jàppale ci xale yi ñaanatuma yàlla mukk kenn ci ñoom du manqué couche wala meew wala lu mu mënti doon bu jaree sax mu ut ñetti nit ñoo xamante ni ñoo ciy jàppale seen maam ñu koy téye di leen taxawu ma di leen ñaan bu leen mën a mës a joxe orphelinat bu leen mës a dénkaane li tax yàlla bind leen jël seen wéyjur yéen la sunu borom nam ma liggéeyloo ci njaboot gi téye leen dinaa leen jàppale. ndax kaay wax naa ko tourné nañ ko mais ñu daan tourné seen yaay day toog seen papa toog bii nag wuute am na yàlla rek moo dul wuute nag mais nañ gën a bàyyi xel xale yi nga xam ne seen bis tudd sax ñëwagul papa xale kañ lañ judd woon. alxames. kon bis bi leen war a tuddal ñëwagul war na leen rendil gàtt nan defoon nga xam ne mooy Sadio ndax doom jullit bu juddoo dañ koy tuural deret te loolu lépp xam nga di newu fi ñu yaakaar ko ci yéen nag comme ni ñu koy defee mais kenn ku ne ñu tàbbal ñaqam ngir mu barkeel ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax ñu ngi ñaan nag képp ku di seetaan rek maa ngi di bàyyi xel fexeel sa ñaq dugg ci xale yi te xam naa ne bis bu ngeen gisee vidéo bi di ngeen ci participer ndax lu baax la ne yéen a ngi koy def ci vidéo bi kon ma jox ko koom gi. jaas mi 380 000 plus 100 000 yu dugg mi 480 000 ñuy ñaan mu barkeel su barkeelee xale yi lu nu bëgg faj nañ ko faj ndax wax naa ko léegi bees bi kenn ku ne dina la defal waaye bu yëf yi passé ba kenn ku ne dem lay warteef ci xale yi muy kuus ak meew ak di topp seen wàllu wér-gu-yaram day des te wéetugul ci kenn ku dul wéejuram bu góor ak maamu xale yi te xam naa ne la ciy ëpp ci coono kii koy yëg. ndax jigéen moo mën a saytu xale kon nañ gën a bàyyi xel ci ki nga xam ne moo yor xale yi li jëm ci dëkkuwaay bi dégg ngeen ko lii moo lay wan ne Sénégal métti na toujours moo ko bu an jotee
nga teg sa palaat ci sa kaw taabal añ jàppal ne am na ko añul bu guddi jotee nga tëdd jàppal ne am na ko mu fu mu tëdd su guddi jotee nga nelaw ba yandoor jàppal ne am na ko biddan ci ku mënta nelaw ndax aw métit nanu bàyyi xel te xam ne yàlla mayewul day dénkaane te lu mu la jox ëllëg da koy rocc te lu mu la jox ci nit la ko jëlee dajal alal ju bari nag ci miraas lay mujj nanu miraas ci nu bopp jëmale ci yow baax balaa ñu noo miraas caat lan ngay tàggatoo. sant yàlla rek sant yàlla rek sant yàlla rek laay tàggatoo sant yàlla rek doom bàyyi maa ngi ñaanal seen waajur yal na yàlla gërëm ak delloom yal na ko yàlla jéggal ay rëcc-rëccam yal na ko yàlla xare aljanna njaboot gi mu fi bàyyi yal nañ jariñ seeni maam ak seeni mag ak mboolem koo xamante ne moo ngi ci kër gi incha allahu rabbul alamin ni ma ko waxee léegi ba ma juddoo ba léegi musuma jël en charge sax bëy buy taxawaalu waaye ñii jël naa leen en charge te yàlla rek tax suba ci ngoon samay soxna dinañ fi ñëw dinañ leen indil kenn ku nekk valise suba ci ngoon dinaa yónni sama rakk jële di bàyyi sawru dina dem jëndal leen ñetti xar ndax ñii waruñoo bokk ci ñi ñuy tufli seen nopp rek mu jàll dañ leen a war a tudd fañ leen war a tuddee te yàlla rek tax doom bay jërëjëf Sawru kaay parce que dama bëgg say kàddu kaay ndax dafa am solo ci lii rajo muy Sam Yabal kaa bu ne mais bii dafa nekk beneen kaa boo xam ne ci biir kaay la situation bi nga gis rek ci Sénégal nit ñi di ko dund te ba tey nit ñi yeewun ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci jéeg ruq-ruqaan dem ay jafe-jafe ba tey mën na koo gëm tey ban jàngat. wallaahi wallaahi Fadel maa ngi tàmbali rek di masaw ki nga xam ne mooy borom këru soxna si di masaw way juru soxna si waaye di wax ni rek bis bu ñu yeewoo rek yàlla suñu borom mu ngi ñuy jàngalaat mi ngi ñuy wanaat boppam sànq rek bi ñu duggee ci oto bi xale yi nekk ci sama oto dafa am lu bari lu sama xel dem maa ngi koy wax sax ñi ma nekkal ci oto bi wax leen ne leen man tey léegi ma am 40 ans lii dal xale yi dal na ma sama wayjur bu jigéen làqu na waaye ndegam man mi mag ba tey maa mënta fàtte sama wayjur bu jigéen mastama xale yi nga xam ne teguñu bët seen wayjur bu jigéen xale Fadel tey ñii nit mën na leen a defal àdduna ak li ci biiram waaye kenn mënta tax ñu gisaat seen wayjur kon ñoom lépp lu leen waaye mënti defal duñ mës a dund bànneexu ndey ci doom loolu laa ñeewantalee xale yi ne man mii nga xam ne mag laa darajay Cheikh ak Fatou Baye. jërëjëf mbokk yi kàddu cant rek seen nijaay la fi fekk ko fi mënut a bañ a sànni ay kàddu amu xale yi sax laay wax ndax nijaayu ki gaañu la di ko masaw di la jaraat li nu bokk tey metti na te lu metti nag ab jullit lay dal rawatina ab jaam ñu ngi lay masaw di bokk yow tiis bi ak naqar bi waaye tey bi situation bi amee association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di ñëw fi ànd ak Dakar Buzz Social jàppale xale yi fas yéene topp dundu xale yi ci lu mën seen kéemtalaay kàttan ngir xale yi bañ a yëg benn souffrance tey lii fi joxe ci xéewal lan nga fi yëg ginnaaw bi la masawoo ba pare. waaw alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy bégal doomi aadama ca na mu ko soobee waaye mooy tegee tiis doomi aadama ca ni mu ko soobee su la joxee nga sant ko waaye bu la xañee it nga sant ko xëy na ñàkk sa mbokk métti na rawat na mu bàyyi fi ay tuut tànk lu mat ñetti nit métti na lool waaye métti bi yëpp ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di delloo suñu bopp ci yàlla ba nga xamante ni ñun del ay jaamu yàlla lañ te jaamu yàlla nag neexut ndax yàlla li métti rek jaamam la koy teg ginnaaw daf ñu fi indi ngir ñu jaamu ko ngir ñu topp ko ngir ñu dégg ay ndigalam mu def ñu lii tey dañ ko ci sant waaye mu gën a yokk suñu pas-pas ci moom waaye mu gën ñoo yokk ñu war a dellu ci yàlla yéen nag xanaa di leen gërëm rek bàyyi leen ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñun dañuy jàpp ni rek ay ndaw yàlla ngeen yu ñëw ci jaam yi parce que lu tax xam nga nit bu xëyee rek dina ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axira xasana al xasana fi dunya li da cay bokk ndax doomi aadama bu fekkente ne dafa nar a jaaxle yàlla indil ko koo xamante ne moo war a génnee jaaxleem kooku sant yàlla suñu borom la sànq wax naa ko nee naa nit donte bu amee doole sax day soxla na ko dimbali
nit bu ñàkkee doole soxla ku ko dimbali nit bu tolloo ci diggante soxla na ku ko dimbali kon yéen bu fekkente ne fekk jiwuñu leen lu mooy yéen da ngeen ko digg rek taal seen i oto ñëw fi ñun dañuy ñaan yàlla rek yàlla guddal seen i fan wéral seen i cër la ngeen yi mën yàlla na ko yàlla yokk te yàlla na yàlla yokk seen sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale yi dañ leen di ñaanal yàlla def leen magul islam li ñu gane si ci àdduna yàlla bu ko famille bi rëccu waaye yàlla bu ko l'islam rëccu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen nag ñu ngi ñaan képp koo xamante ni dégg nga vidéo bi wala nga gis ko ñu ñaanal leen yàlla yokk seen dëgëraay ndax ngeen bañ a yokkat ci dara ndax jaam yàlla neexul soo ko dëgmalee rek seytaane dëgmal la wala ay nit dëgmal la wala am na lu ne sa xol loo xamante ni tey jii boo moytul mun naa yàq sa jaamu yàlla kon yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla suturaal gërëm nañ leen sant nañ leen ak képp koo xamante ni dégg na ko it gërëm ak sant ñeel na la waaye ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin di sàkku ci ñaan nag képp ku ko dégg wala képp ku ko yëg ñu ñaanal xale yi yàlla may leen gudd fan yàlla may leen wér yàlla may leen sutura seen yaay ji nga xamante ne ñàkk nañ ko nag ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla xare ajana te am nañ ci yaakaar ndax ci ni mu demee ci lislaam doomu jullit la te it ku nanguloon waajuróom bu jigéen la daan na ko dimbali daan na ko suturaal nekkoon na nit koo xamante ne daawul woon jàmbat dara doo xam sax lu ko métti doo xam lan mooy problème àddunaam mi ngi noppi rek loo wax mu teg ci ree waa keroog nañ ko yóbbee hôpital ba yàlla dogal li mu dagal alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamin li Pape wax rek xale yi danañ leen taxaw danañ leen defal li ñuy defal doomu jullit danañ leen jëndal ay gàtt tuural leen deret te doon ci am dañ leen topp ci lu nu mën ci lu baax ñu def ko ci di sant yàlla nag ci bonne volonté yi nga xam ne bu liggéey bi yembee ba yegg si fii lu ci bari yéen la li may wax rek bàq bi tooy na ku ji di nga góob mais nañu gën a bàyyi xel ñi néew doole te nekk ci ruq-ruqaat yi yàlla mayewul dara dafay dénkaane rek te lu mu la jox ci nit la ko jëlee te bis dana ñëw mu jëlaat ko kon li yàlla jox jaamu yàlla ci xéewal nañ ci def lu baax dimbali ci nit ñi te xam ne àdduna dara continué wul yi kiyeesal di ñaanalaat seen wéjur wi dem yàlla na coonaam yam ci àdduna aw mat métti na nga wasin ko li sa yitte ak sa yéene mooy nga gis say doom waaye ba tey tegoo leen bët yàlla moo dogalee noonu ñu ngi ñaan yàlla na dee di noflaayam di ñaan képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Dakar Buzz lii na nga ko jël def ko sa pàggu téef def ko sa yëf bopp te xam ne ku def yàlla moo lay fay ñaar ñu góor la ak kenn ku jigéen yàlla nañ dund ba barkeel yàlla nañ dund ba teral seen maam ji mais nañu gestu seen maam ji ci moo nga xam ne moo war a des sa xale yi ndax coono bi kat lu ci ëpp seen papa dina ci jël de waaye lu ci ëpp seen maam jee ko jël ndax téye xale jigéen na koy def te seen yaay dem na bàyyi leen ak seen maam yàlla na coonoom yam ci àdduna jërë ngeen jëf ci Dakar Buzz ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi lépp lu ci waaye def rek di nga ci jokkoo ak Pape Niang bu soobee suñu borom dana ko teg ci loxo wéjur yi nga xam ne mooy yor xale yi tey ñaan yàlla def jàmm yàlla def jàmm jërë ngeen jëf